jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV jërë ngeen jëf Babacar ñu amati mbétto contentement bu baax a baax ñu amati mbétto baax ñëw Guédiawaye seet si ki nga xamante mooy B52 ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti tey ci li nga xamante mooy ci làmb waxtaan moom tamit tuuti tey ci li nga xamante mooy ci actualité làmb ci li nga xamante ne mooy li fi am ba ki démb semaine bi nga passé mooy Balla Gaye ca plateau ba mu toogoon daal di génne ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante mooy si waa CNG ba mu waral ñu am si convocation suba fële si CNG loolu dañ ci waxtaan ak moom waxtaan tamit ëllëgu Guédiawaye ci làmb ak xale yi nga xamante ñu ngi si làmb dëkk Guédiawaye yaakaar ci làmb ñu ngi leen nuyu baax B52. waaw baatu auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñuy ñaari waajur di ñaanal suñu waajur bu góor fa mu nekk yàlla gënal ko foofu fa mu jógee ci barke yonent bi di la nuyu di nuyu sa caméraman di nuyu waa Actubuzz yëpp di nuyu waa Guédiawaye ñi nga xamante ne fii laa juddoo fii laa cosaanoo di jiital nuyu bi sama kilifa El Hadj Ahmed Aïdara le maire de Guédiawaye honorable député di nuyu waa Guédiawaye yëpp bàyyiwuma kenn jël nuyoo bi teg ko suñu njiit ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2 yàlla defal ko jàmm l'empereur ñaanal ko gudd fan ak wér gu yaram doolu ci ki nga xamante ne mooy suma xarit suma doom ndey Aline mu yaay Fat Sarr Aline Sey numéro 2 nuyu ñi nga xamante ne ñoom nga ma fekk fii nii suma place copain Tidiane nuyu sama doom yaay ki nga xamante ne mooy alaaj seexu naa mu baax mi ak su ki nga xamante ne mooy suma mag Ablaye ak ki nga xamante ne mooy suma doom ndey moom nga ma fi fekkal di leen nuyu ñëpp di leen ziare. dëgg la léegi fi nga duggee léegi rek fa laay jëm ak yow mooy Balla Gaye mooy l'empereur de l'arène mais loolu jur na polémique ci jamono ji ci réew mi lu bari dafa taxaw nag ne Modou Lo nekkul roi des arènes loo gisee kàddu yooyu. waaw loolu moom kenn mun ci dara nag Sénégal ñoom ñoo bëri polémique rek Sénégal moo bindoo noonu Sénégal wax la cosaanoo ñoom seen àdduna loolu la moo tax ñuy wax ay géwél yeeg yooyu ñoom wax lañ cosaanoo làmb mënoo cee génne roi loolu c'est impossible roi loolu naturel la yàlla def na ne Modou Lo mooy roi bi mais empereur bi ci boppam dañ koy nangu Balla Gaye 2 mooy empereur bi mais loolu nag day am ci làmb parce que làmb loolu la laaj làmb moo laaj coow ñoom nañ ko nangul Modou Lo niñ ko nangulee roi am nañ ko nangulee loolu empereur bi loolu yàlla moo ko def te Balla Gaye nag ku bañ nen ngi moom da nga koy nangul li mu doon làmb da cee bokk da cee am wàll budul làmb làmb Balla Gaye bu ñëwul ci làmb du neex de abu dañuy waxante dëgg rek wax dëgg fa yàlla mais li mu doon nag nañ ko nangul nag moom champion la te dafa am lu mu def ci làmb waaw lu mu doon nañ ko nangul dafa nekk ci làmb nekk champion nekk daan ci làmb retour tamit doon di nga xamante mooy doomu dëkk bi di doomu Guédiawaye saa bu jugee làmb jug bootu ci kawam ñu gis semaine bee passé am na émission bi ñu def li nga xamante mooy keppaaru làmb mu jël ay kàddu jëmale ko ci li nga xamante mooy CNG ba CNG te war a ay convocation ci kaw Balla Gaye est-ce que CNG du ko teg ay daan xamuñu ko est-ce que CNG tamit lan la fas yéene waxtaan Balla Gaye kenn xamu ko comme nañ bàyyi ba suba mais loo gisee wax jooju mu jëkkati mais léegi man xam nga lan mooy sama problème damay laaj CNG ñoom ñooy ñan ak CNG lan lañ def ci làmb man question bi may laaj CNG rek ñoom mooy CNG ñoom ña fa nekk ñoom est-ce que dund nañ làmb ak ña fa nekk ñoom kan nga ci mës a gisee ku ci takk ngemb wala ku ci am doomu mbër wala ku ci am rakku mbër wala ku ci am magu mbër kenn doo gis kenn am ko ci CNG li ñuy def teguñu ko ci fenn li leen Balla Gaye wax ak li leen kii wax Gris Bordeaux wax loolu moo am amuñu leen luñ ciy dindi ñoom loolu la ñuy bañ a dégg ay sàcc lañ man maa leen ko wax ñoom Balla Gaye la ñu bañ mu wax loolu man maa leen wax loolu CNG ay sàcc ngeen ñoom defuñu dara lu dul toog seen siège yàqamti mbër ñëw ñu jël ay millions am amul dama lay laaj rek abu man ban mbër bu mag nga gis mu bëre ba pare dagguñu ko 10 000 francs wala 5 000 francs amul million jëm kaw pour lan loolu fan lañ ko teg bu fekkoon ne dagg-dagg boobu sax ñoom dañ koy delloo ki nga xamante ne mooy promoteur bi wala ñu ne carrément kat ci kees gi lañ koy dugal wala ñu ne ko dañ koy dugal état ci état bi lañ koy delloo ñu ne sax au moins sax ñun boobaa dootuñu am lu ñu wax mais kenn musulaa wax ne leen 100 francs bu ñuy dagg mbër fii lañ koy dugal ci CNG kenn musula kaa wax koo ci toog du la ko wax mais avec ça ñoom ñu ngi noonu barki démb mais CNG kan moo la di fay ñoom est-ce que am nañ payoor amuñu payoor mais est-ce que ni si loolu la ñuy fay seen bopp salaire mais tamit nag bu fekkoon loolu la ñuy fayee kat ñoom ñu wax ko ne ñu carrément que ñun lii ñu leen ñu daggee nii loolu lañ leen fayee ñun boobaa dootuñu am lu ñu wax dañ leen koy nangul parce que loolu seen liggéey la mais ña fa nekk ñëpp élément ya fa nekk yëpp kenn amu ci salaire ay bonne volonté lañ loolu la ñu wax ñoom mais xaalis boobu laa la wax xaalis boobu ñuy dagg ay millions et quelque fa lañ ko def sondel yow nga dagg ko 1 million mais dafa mel ni CNG dafa mel ni da leen di sàmmal seen i alal ak seen i xaalis ci làmb
ma ne bu fekkoon ne. parce que ay jamono ba seen si amul ci làmbu ay jamono yi fi passé woon mooy sama jamonoy maam ñoom Faala yi dañ doon bëre pare promoteur dem ak seen xaalis dem seen yoon sax. xam nga loolu ay jamono la. mais instant yi nii fi mu toll nii daa jot pour CNG toog ak état ñun ministre sport bi la ñuy waxal. surtout instant yi nii. te instant yi nii am na lu mu leen jund ñoom. ñoom seen jëm bopp dafa ñu jënd jàpp leen Bira Sène xam na baax. am na instant yi nii lu kon ministre bi junj fi mu jëm ak ñoom nag ndox amu fa bi yóbboo nag ñu waajal seen bopp. mais maanaam dañu mën a seer làmb ji teg ko ci règlement mënuñu ko état nangu làmb ji ko ñu abal ñu état téye suñu làmb ñun loolu lañ soxla. mais làmb état ko war a téye da ko war a assumer. mais loolu mooy yoon. parce que luy dugal ay centaine de millions ci benn dëkk. yow imagineel ñoom drapeau chef de l'état imagineel yow boo yi nga xamante ne ni ñuy sonnee ay champion yoo xamante ne carrément ni ñuy sonnee booy bu ñëwee 100 francs mënuñu ko ay 10 000 francs man dinaa bëri ba pare rey sam bopp suba ngoon guddeeg bëccëg entraînement rey sam bopp dang-dangi dem ñaan lu def lu nekk mu ñëw nga jox ma 10 000 francs lu ma koy doyee man sama salaire ëpp 10 000 francs sama salaire ëpp na 10 000 francs soxla ma 10 000 francs yooyu noonu mais nañ leen jox cër biñ moom dañ leen a war a jox cër biñ moom CNG nekkewu fi lu dul lekk xaalis riba dong la ñuy dundee ñoom ñëpp kaw ba suuf nag bàyyi ñu kenn riba kese la ñuy dundee mais li nga xamante ne mooy yoon état ci boppam moo war a jóg waxtaan wax ak ñoom ñu xool ne carrément naka la ñuy doxee mais li ñuy def teguñu ko fenn ci yoon wax dëgg moo neexul leen Balla Gaye wax moo am leen Gris Bordeaux wax moo am xaalis bi ñu leen di dagg nañ wax xaalis bi fan lañ koy dugal. mais Zarko dafa mel ne ay kàddum dëppoo ak kàddu ñoom Balla Gaye lan la. Zarko faux type la man kooku mënu ma wax ci moom dara kooku faux type la kooku day signaler gauche jàdd droite moom li mu bëgg-bëggam kase ko ñor mais leen li ko Balla Gaye wax dara du ko dindi mais lan la bëgg Balla Gaye njiit la kilifa la te dafa am làmb da cee am cër am ci wàll da cee am te gis nga ko semaine passée bi mu ñëwee làmb ni mu mel. mais foofu dafa sori sax mais li bàyyam def ci làmb ak médaille yi mu indi Sénégal ci olympique. waaw doomu Double Less kuy sa bàyyi Double Less Balla Gaye numéro 2 kuy sa turandoo Balla Gaye numéro 1 waaw mais léegi lan lañ bëgg ñoom daal lañ leen wax carrément état bi lañ soxla ne leen carrément nañ ñu wax xaalis bi carrément fii ak fii lay jaar mënuñu ko wax ñu génn carrément ñu abal ñu état bu mënta téye làmb ji nañ ñu utal koo xamante ne ancien mbër la def na ci làmb dara xam na ci làmb dara ku ci mel ne Père Kayre ku ci mel ne Tafa Gueye Bekaay Mbaye Père Bekaay mooy sonn ci xale ñooñu soxlawuñu 100 francs yi nga xamante ne dañ koy jël ci xaalis bi ñooñu dañuy yokk làmb waaye duñu wàññi làmb mais état bi fi nekk ñoom wàññi làmb lañ fi nekkee ñun loolu lañ soxla carrément koo xamante ne ku ñuy dundal suñu làmb la parce que ñun liñ ci daj dafa metti mënuñu topp ci làmb di ci daw suba ngoon guddeeg bëccëg am na ku fi nekkoon ci làmb moo nekkoon président bi kooku kenn gënu ko ci àddina kenn gënu koo tàlli ci àdduna ku si nekk xam na li mu yoroon mais teewul ne bi ñu demee ba nga xamante ne gisuñu loo xamante ne neex nañu ci moom ñun waa làmb dañoo ñëw taxaw jooy takk suñu tubay nañu carrément moom nañu abal parce que li mu ñu bëgg a teg nii neexuñu mu abal ñu dem jëli ci Bira Sène ñëw jëli ci ko Kaolack ñëw andi ko fi alamu tey ñu dem ba ci biir Bira Sène commencé dawal loo xamante ne kenn mënu ko comprendre waaw mais ñoom lan lañ bëgg ñoom léegi lan lañ bëgg nañu waxante dëgg faut dire la vérité koo xamante ne acteur la ñoom defuñu dara ñoom nañ wax ne la làmb carrément ñoom dañ ciy financé lii làmb promoteur bi mooy fay stade mooy fay organisation barrière ya fa nekk promoteur bi moo koy fay ah supporters yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw promoteur bi mooy dem jënd ji noonu lañ koy waxatee ticket ñëw jox leen ah fay mbër bi ñoom léegi lan la ñuy def ci ñoom ci làmb lu ñu toog rek bu làmb jotee ñu ñëw dagg la ay millions def seen gafa pare nañ ci ñëw 5 minutes ñu ne dagg nañ la benn personne ñu ne dagg nañ la benn nit nga ñu dagg la 10 000 francs léegi lan lañ bëgg ci làmb ñoom lan lañ bëgg rey làmb ci ñoom ci lañ jëm rey làmb te ñoom mënuñoo rey làmb Bira Sène làmb mënoo ko rey yow football nga doon def football nga doon suivre dañ laa gàddu andi la teg la fii nii comme niñ gàddoo Alioune Sall ñëw andi ko ne ko kaay jiite Guédiawaye yow noonu la gàddoo def la ci paquet andi la fii nii te yow boo dof loo yow dig ñu abal yow. yaa ngi tooñ Alioune Sall kenn gàddu ko. non dama koy Alioune Sall dañ ko paqueté ñëw andi ko Guédiawaye tuur ko fi ne ko jiite leen ñu ni waaye bi ko fi ponkal bi mu fekkee uppercut la ko dóor mu daal di fële. mais yow fi ñu jëm ak yow ndox amu fa boo réglé wul di nga xam ne carrément ñun nga ko séqal
te ñun suñu xaalis doo ko lekkee noonu ñun kenn bootewuñu soleil waaw. xanaa lamb seen dara mos a dagg bu métti. man damaa ne patt rek noppi de. man bëgg naa ba pare barki alxuraanu karim ñu sama reliquat. ma dem di ko jëlee ñu jox ma 2000. déggoo ma de. billahi wallahi wa taala Pape Diagne mooy sama ménage. 2000 francs nga fekk. 2000 francs laa fekk sama reliquat. nga jënd ko caaki rek soo nag jox ko. ku bëri ay millions nga dem seen ñu dagg ñu jox la 2000. 2000 maa leen jël leen. waaw ñu ko maye kay. barki yàlla. Laurent 2500 la fekk moom. xoolal Laurent. ci xale bu ndaw. 2500. ma bëre ba pare ñu jox ma 2000. maa leen jël 2000 yi jënd leen ko loolu ak loolu ngeen kii ko waaw. man waaw yow. loolu pour lan fa lañ ko teg ñoom. ak ñoom lan lañ bëgg a dundeel ñoom làmb ñoom nañu toog fu neex boo génnee ñu ne la lii doo ko teg fii lii doo ko teg fii mbër bu ñëwee làmb mënul am cër moom mi nga xamante ne moom moo tax ay millions de personnes ñëw foofu moom la ñuy seetaan ñoom seetaan ñu leen de dañuy sol yére mbër mi mooy ngemb mbër mi mooy entraîné ci mbër mi mooy dem ca àll ba dem uti ji gàllaaj ay mbokkam duñ nelaw yaayam ak papaam duñ am jàmm ay mbokkam yooyu ci loolu lañ yaakaar bu daanee ak bu daanul yëpp au moins sax mu am loo xamante ne su ñëwee sax dina ko mën a suturloo ak fameem ñoom mënuñu ko def fi ñu toog la ñuy toog bu làmb ja jeexee yàqamtiwuñu lu dul mardi jot mardi bu jotee bu làmb ju mag amee bu mardi jotee demal CNG ñoom ñëppay xëy si ñoom ñëpp ku si nekk yàqamte na loolu dagg di xaar làmb doxewul noonu nañ jox làmb cër bi mu moom làmb nañ ko jox cër bi mu ñoom loolu mooy sunu sport national ñun moom lañ xam xamuñu football xamuñu riche bi xamuñu dara làmb lañ xam moom lañ bëgg moom lañ opté gannaaw bu ñu tey jeunes yi fi nekk yëpp am pagaay bari nañ mais ñaata jeune nga fi gis ñu nekk fi di dund làmb tey bu làmb amuloon fan lañ jëm fan lañ koy waxee nañ waxante dëgg 200 personnes combien de personnes ñoo fa nekk ku ci nekk di ci suturlu du ut loo yóbbu sa kër mais nañ sant yàlla ci loolu ñoom nañ ñu jàppale mais buñ ñu yàqal suñu làmb ngir yàlla ñun làmb lañ am. loolu am na solo loolu B52 ba ñu continuer waxtaan ba léegi Balla Gaye daal mooy làmb saa bu ko làmb saa bu làmb bëri ba pare coow làmb day bëri mais gis nañ waaw am l'empereur de l'arène loolu moom loolu far force la moom mooy l'empereur de l'arène parce que moo fi def lu mbër def gut ci làmb beneen bi mooy diggante moom ak Lac de Guiers détails yi bëri na seen genre yi kese la nag. yéen ñii kese la nag yéen xam nga Balla Gaye ak Lac de Guiers dañoo weex donc. mais Lac de Guiers moo génn taxaw ne maa ngi sant di yooyu diw. non Lac de Guiers rek muumin la lu ko waaye wax tooñ ko. Lac de Guiers noonu la mel Lac de Guiers mënul wax ci micro maa ngi moom a yam. waaw mënut a wax ngeen koy comprendre li mu wax noonu d'accord naa ci man li ma d'accord mooy Lac de Guiers ba mu génne daa waroon dem ba ca famem toog ak ñoom sant leen gërëm leen balaa moo génn ci benn média di wax. waaw mais xëy na ni mu génnee ak ni ñu dalee ci kawam am na ñoo xamante ne intérêt lañ ñoom seen intérêt boobu rek la ñuy kaat. dëgg la ñoom bañ ne bëreet lañ dem profito. di jéem a waaw. te Lac de Guiers du geerukaay. jamono ji guerre de promoteur dafa am ci. ma ne moom mooy sunu mbër mook Balla Gaye ñooy sunu mbër. waaw mais nag def boppam bi nekk moom carrément du geerukaay. fa mu nekkoon démb ak barki démb fa lay nekk ba tey. dëgg la mais bu ay problème yu ndaw di tax na. ay nit ñu koy dugal ci ay guuta yoo xamante ne mooy loolu. yow gis nga Balla Gaye foo xamante ne fu mu ci waxee wala fu mu ci débaawee ñoom ñaar ñoo bokk seen Casamance ay doomu ndey lañ fa ñuy tëjoo ci ay ruq di waxante ma Samba du ko fekkee ma Demba du ko fekkee kon lu ngala lu ciy waay di wax na ci wax loo xamante ne xam na ko loolu laa leen di wax Lac de Guiers rek Balla Gaye ay doomu ndey lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñaa ñuy dem bay solante ay yére kon xam ne nit mënul dugg seen diggante nañ ci wax luñ ci xam waaw. dëgg la loolu am na solo lool taxawaay Albourakh ci làmb ak yéen doomi Guédiawaye xale yi nekk fii ngir ñu mbër di bëre ñu bari na fan yi xale yi bari ñu ngi jooy naan Albourakh na gën a yokku gën a tëggal xale yi fii. ñoo ñooy làmb nag. soo bëggee dégg làmb ñoo ñooy làmb de. Albourakh di ñaanal Baye Allé bu baax a baax a baax yàlla na suuf sedd ci kawam sunu góor googu di ñaanal famille Allé Ndiaye bi yëpp. di ñaanal suma benn grand Cheikh Sow yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ak soxnaam di ñaanal suma grand Aziz Baye man mooy suma copain di ko ñaanal bu baax a baax a baax Albourakh gën a dem ca kaw a kaw a kaw man Baye mooy sama patron nag man Baye mooy sama patron waaw mais instant yi nii boo bëggee dëgg làmb ma nga Albourakh làmb kay ngi Guédiawaye sax waaw làmb ma empereur bi fi la nekk di roi bi fi la nekkoon di Albourakh mooy làmb nag
wax dëgg fa yàlla ku lay jox avance. waaw nee na dama mu wutal adversaire. waaw ba pare boole ci jox la regroupement tamit kooku bu nekkul làmb lan mooy làmb. kooku instant nii day dolli làmb. Père As Ndoukoumane ñu ne ci ginnaaw. indi original. borom Cobra yaa wóor kenn du yow. billaay wallaay taalaay benn boisson moo fi am muy Cobra benn boisson moo fi am muy original. benn boisson moo fi am énergie muy Cobra ku ko naanul beneen boisson boo naan hôpital nga jëm maa la wax loolu. mais boobu léegi sa combat xaw a jafe lan la. waaw nag maa ngi ci nag incha allah rabbi bu soobee yàlla d'ici semaine bii nii tey la lan tey la mardi incha allah balaa dimanche incha allah combat bi dina taxaw incha allah bu neexee yàlla li ci des nag bëreetul ay réglage la. kon avance bi nga ko màggali jee. loolu daa safatul wax dama koy yóbbu màggal ba pare dem laal ci Tiwaawan. loolu daa mën a ñàkk. maa la wax loolu kay moom mënta ñàkk moom alburax yee original bi nag Père As Ndaw borom Ndoukoumane waajal original bi foo mu dem. dëkk ba foofu mu dem Tiwaawan te sama kër maam maa la wax loolu waaw dëgg la mais jamono ji lambu taxawaayam rafet na. waaw macha allah journée yi bari na xaalis bari na tamit. waaw mais man nag journée bi lu mu bari lu mu neex waxtaan bi lu mu neex. waaw alburax nag maa ngi leen di sas sama waajee borom droite bi bëgg naa nag ngeen jox ko journée. Alioune Seye 2 waaw yéen a ngi joxe ay journée yu baax yéen a ngi tëgg ay journée yu baax. waaye Alioune mu yaay Fatou Sarr tamit nag da cee bokk. waaw tegal nañ ko ñetti xale de. waaw Alioune Seye 2 ak ki nga xamante ne mooy. amul keneen Alioune Seye amul keneen ku mu war a jël. bu jëlul ndaamali. Ada Fass tapet la. Ada Fass ragal la. moom xam na ne carrément Alioune Seye mooy làmb ji. mënta tëb naan day jëli ji ay. mu ngi yóotu patron bi de. da lay yóotu patron bi moom patron bi Alioune Seye bu bëggoon combat bu baax da koy dem jëli ji. dëgg la. Alioune Seye bu bañul Ada Fass mënul bañ Alioune Seye. mais Alioune Seye dafa neex su ñëwee nag. waaw 4 kaw la def. boo xamante ne boo tuusee mu neex. waaw da ngay mobiliser. bu arbitre wàccee loxoom bu droite ba day dal. waaw tamit. boo ko si xale yi dàq bëri ci Ada Fass loolu lay daw. mu leen dàq bëri de. foo jaar droite bi dal la. wax ji neexut de mais Alioune Seye dàq bëri booy. kang fu mu dal baax na. dëgg la de. kenn du moom. daanaan la ci làmb. te daa lim def ci làmb. xaaju Ada Fass def ko ci làmb. te dama naan fii mel na Balla gi xanaa moo ko fi ëpp mbooloo. barki yonent bi. lu muy génnee ci stade bi. dañ koy laam-laame sax. waaw dañ koy laam-laame de. waaw moog Balla Gaye seen mbooloo dañ koy sax laam-laame. lu leer laa la wax. dëgg la de. kooku mayu yàlla la. dëgg la mbiru yàlla la. waaw mbiru yàlla la. waaw. lii moom la ñuy wax bëri ko ci mbartal puus mu dem puusul mu dem. dëgg la de. mais dafa war a am làmb. nee naa bu ko gars yi nangoo jël fii ak 6 ans mu doon roi des arènes. billaahi wallaahi taalaay kooku dafa tarbiyu làmb dafa sonn ci làmb. Aline làmb moo ko deseel moom deseetul làmb dara. làmb moo ko deseel. wala moom léegi man xam la mooy sama problème est-ce que nekkul ne Aline li muy ñëw ci làmb chaque jour moo tax gars yi nanguñu ko jox combat léegi nay toog këram. waaw parce que booy nag ku xeelu mu ñëw. waaw moom dof la moom yooyu moom nekku ci moom. ku xeelu mu ñëw. kase cin la mooy cin mooy cin Aline cin la mooy cin xew mu am yaa ngi ko fa gis mooy mbana. bàyyiwul kenn soo ñëwee fekk ko fa mu ne day ji toog. ñëpp lay defal. barke alxuraanu karim yàlla na ko yàlla fay xolam. yàlla defal ko jàmm te incha allah day am combat léegi. bàyyi Aziz sas nañ leen loolu nag. jox leen Aline combat mu ñëw defal gars yi tamit daa bokk da cee bokk. billaay wallaay taala. looy tàggatoo. waaw sant yàlla rek sant yàlla. parce que lii moom def naa ne vraiment lu rafet la yooyu tamit sama waay nga. di la ñaanal gudd fan ak wér. di ñaanal sa waa ji yàlla defal ko jàmm tamit. lu mu amati rek lu mu duggati rek yàlla defal ko ci ndam quoi moom xam na man xam naa. yàlla na ko yàlla defal jàmm. di ñaanal waa Géejawaay yëpp bàyyiwuma kenn. di ñaanal sama waajur bi nga xamante ne moom moo fi nekk yàlla bàyyi ko fi. di ñaanal suma rakk yi nga xamante ne moo fi génn àdduna barki démb. yàlla na ko yàlla xare àjjana te malaaka yërmande teeru ko. di ñaanal bépp woy daawlo di wax tamit nag ñu ngi jëm ci bis ci nga xamante ne mooy màggal Touba. yàlla defal ñu jàmm ñëpp ñu fekke ko te tal ko. di waajal gàmm gi tamit nag sama kër maam. invité naa ñëpp bàyyuma kenn ñëpp nañ ñëw nañ teew. di ñaanal sénégalais yëpp. di wax nag tamit nag suba incha allah rabbi. lii dama bëgg nga génne ko. suba 11h. képp koo xamante ne yow waxuma sax nag kuy takk ngemb de kuy dund làmb laa. amateur rek ñëpp bàyyiwuñu kenn nañ fa teew. 11h na ñëpp teew CNG. waajal leen. duñ leen may dara lu ñu bax ñu ngeer ko. dañuy wax ne leen ni làmb yéen moomoo leen ko yéen. làmb toog seetaan doo ngeen ci am ak dagg xaalis. ok jërëjëf.